président de la ville. Tay ji bu président de la république bu ñëwé Kaolack sax maire mom mokoy tatagal parce que dëkk bi dañ ko ko denk. Donc mu jëlon nak ay cadeau yo xamné ëpp na sax nit ñi diko dégg cadeau yo xamné yu ñak téggin la di dugg ci bi privé di dugg ci ay wayjuul ak yenen yo xamné kenn mënu ko netali ba mu ëpp ba touru nak ndax mi ngi koy muñ depuis ñaari at monsieur le maire defena bi mu duggé 2010 Kaolack ba tay mi ngi fi dog porter plainte nit ba ñu téyé donc mu ëpp nak mu jël li nga xamné mom moy yoon tek ko pour que mu départager ñu bari dañ doon wax naan outal ay xalé ñu def comme mom ñi naan dooral ñi naan ni mais lolu du yoon té république lañu nek comme nak ci république lañu nek da ngay dem fi ma xamné doone ben fokk na né mën na leen tagalé pour que lu melni dotul am ci mom ak keneen sax ko xamné né même bo andul ak mère mais nga respecté té respecté ñep même xalé bu ndaw bi dogu dudd sa doom sax dang ko wara respecté parce que ñun sénégal lolu lañu xamé fi dekk cheikh ahmadou bamba la fi dekk baye niass fi dekk seigne mam maoudo malik la donc ñooñu ku leen xam rek xam valeur yi nga xamné mom lañuy woté et donc lolu lañuy xaar ci ñi nga xamné moy nit ñi ñu agir avec responsabilité agir ak yar ci nga xamné mom lañuy yar ci lañu xam muy respecter doomu adama surtout ku la mag ma sax nak ki nga xamné mo yoré raaya dëkk maire moñu owon réunion d'urgence parce que mars bi xawon na am ay jafé jafé xawon na ay ciow amon na ay détails yo xamanteni nit ñi comprendre lu mais mars central amuñ ben problème ñun commerçants yi amuñ ben jafé jafé ñi ngi liggéey ni wala liggéey ñi ngi xey ñi ngi kont xagné nak amna ben suñu doom suñu rak ñu nekkon ci marché bi xawa am jafé jafé ak maire loolu fam ñun moñu gëna taxa indi pour ñaan maire pour maire dapp lañu bayil ñu ko ngir yalla ñaan nañ nak ñi wa kërëm lañ maire nak ko fi defo tukki mais ñaan nañ ñi dal sincèrement ñu bayil ñu ko ci marché central ñu xamni ñun amuñ ben jafé jafé amuñ ben problème ñi ngi liggéey correctement amuñ ak maire ben affaire amuñ ak mairie ben affaire tu mom toujours wax na ko ci ben radio bu dul ñaar mom association la yoré mom nekul délégué ñom and taxaw lañ ñom association lañ ni yenen ki nek ay association ñom assiste ñom yenen ki association yi ñing ci marché bi juroom ñett lañ biñu oté fi pour ñu dajalo président délégué muy juroom ñent ni leen légui yeen dañu bëgg ngeen ñew ñu andando ñun ñep ñu bokk nday bokk bay liggéey suñu marché ñom rek ñoo détaché mais djourom ñet yépp ñi ngi liggéey ñi ngi fonctionner ñi ngi bok suñu commission ki suñu commission mu jappalé ñu nak dolel ñu dolel marché bi jappalé marché bi parce que marché bari na ay jafé jafé lool na incident bu fi am demb bobu incident xaruñ ko won ndax doom adama rek lay mëna doon waye nit li nak da fay am lo xamné boko démé ba ag ko ci mom ci fofu da la gis bopam sëriñ bu ko la xamné né bi ma duggé kawal gëlégi défar rek moko taxa jox bëgg na lu baax bëgg na and ak nit ñi te nit ñi am nañ lu jafé jafé ci maire bi ñu am légui bokku la maire fi jaaroon maire bu dugg ci biir marché di gis population ba di wax ak ñom di échanger ak ñom ku bëgg wax ma la bayil mu wax ku wax mu tontu la sa yo ko soxla mu ne bindal yonne ma bo ñe ma recevoir la waxtaan ak yow loolu yaakaar na maire fi jaar ta mel non bari wu su ko yalla dimbalé nak mu nekk ak ñun nekk ci marché bi yalla denk ko muy premier administration dëkk bi yilif ko dafa am cër buñ ko wara jox amna lo xamne man nga ci wax ak mom ci bir maire bi wax ko ak mom ci marché bi waye amna lo xamne bo ci bëggé ag lola ca fekk rek ya ko tek sa bop affaire lamine bokku na ci rek parce que tam tay na affaire bo xamne du comme liko madame tal waxe du affaire bu ndaw la c'est quelque chose bo xamne man nañ ko lijeenti ana meyab ma ñi ko sekk lijeenti ko mu jeex lola fété bor mais li nga xamne moñu taxa jug ñun tay convoquer délégué yi nga xamne serigne bu moñu joxon institution ne convoquer les délégués wax ak ñom ñu sét marché Kaolack bi niñ ko bëgg défaré ñu and ak ñom ñu wax ñom li ñu bëgg ñu xol li ñu xalaat ne jaaru na ta man na nek defaleen ko